Balla Gaye ak Sa Thiès ak yeneen doom yi yëpp gis nañu ni ci sas la ñu am parce que soo amee bàyyi mu am lu mu def ci réew mi da nga bañ ñu joxal na ci lu lëndëm yaakaar naa aujourd'hui Balla ñoom Sa Thiès dañu war a nekk exemple parce que seen bàyyi exemple la seen bàyyi bu ma ko tënk ñun ñu àndoon Côte d'Ivoire doom di entraîneur ci équipe nationale ci drapeau Fologo en Côte d'Ivoire bu ma ñëwee tënk ko bu ñu génnee dafa jàpp su ma ñëw ma ne ko da nga xaru dinaa la dóor ma ne ko grand bàyyi ñu bëri rek da ngeen war a may xale yi chance bu may bëree ak Double Less kenn xalaatoon boobu Robert mu ngi toog suma wet ak suma ménagère dama ñëw rek mu xulo ak man looy tënkee Double Less daf lay yàq ma ne ko Double Less mënu ma daal non Robert noo ma wax ne da nga dëgër bopp ma ne ko dinaa bëri ak moom bi ma bëri ak moom yàlla jox ma am match nul ak moom bëriwaat ak moom yàlla jox ma ndam am na ñu bari ñoo wax ne sax man ak Double Less dañu commune waaw parce que fekk man maa nga jàng naa Double Less entraîné naa ak moom ba xam fan laa ko war a jaar te moom defu ko ma duñu conseil ñun ak ñoom docteur Faye ñu àndoon ci équipe boobu taxawaayu jar na xoolaat di jàlle d'abord le ministre des sports di jàlle le président de la république son excellence wax ne les anciennes gloires war na leen gëstu war nañu toog ak moom waxtaan ak moom nit nag ba sam su jotee kenn mënu ci dara mais xam naa ne monsieur le ministre Mactar Ba mu ngi jéem ci lu mu mun mais war nañu mun a toogaat gën a yaatalaat affaire yi jar na waxtaan. man Double Less dama ko topp te yàlla tax moo topp ko depuis ci feebaram bi fu mu nekk rek fekk naa ko fa fu mu nekk clinique bu mu nekk fekk naa ko fa ànd ak ancienne gloire yi. loolu mooy tax ma def appel le ministre des sports Mactar Ba le président de la république son excellence Macky Sall.